asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. ñu ngi nuyu mboolem ñi fi teew di leen sant di leen gërëm di sànni ay kàddu yu gàtt rek kàddu yoo xam ne dañ koy tënk ci ñeenti poñ. poñ bu njëkk bi mooy di sant gi ñu koy tàmbalee ci ki nga xamante ne bii moo di Cheikh Sidi Mokhtar di xalifa général des mourides ndax li ñu wax lii su ma ci duggee moo ma jox digal dama kat bàyyi naa man ngaa dem mu dugg ci cant googu nag muy jàll ci yoonu murid rek ndax mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi mboolem Cheikh mboolem yoon bi fenn fu nekk am na ñoo xam ne jóge nañ fa dikk di ma jàppale te foog naa bu ñu gisee soppiku gaaw gi nga xam ne soppiku na ci xoli nit ñi ñëpp jekki-jekki mel na rek dafa am lu njëkk joo xam ne ba ñu wëlbatiku loolu foog naa ne ñaan gi ak barke bi nga xam ne moo lal suñu candidature bi moo ko sabab te moo ko gaawale noonu kon buñ demee ba ci cëppandaw bi campagne bi yàq tey ci guddi mun ñoo ñàkk biral suñu cant jëmale ko ci mbooleem yoonu murid ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo yeewoo ci département Mbacké te ñu fas yéene jàppale di sant itam nag waa Taïf ci li nga xam ne def nañu ko mu di sunu xarit di sunu doom di sëriñ Cheikh nga xam ne bokk gi rek lëkkalewuñu mën naa wax ne fanweeri at yi tàggoowuñu kóllëre moo dox suñu diggante lu sax diggante waajur ak doomam te loolu bu yàlla dogalee ba nga dem ba seqal liggéey bu tooy nii mu gën cee jàmbaare ndax moom liggéeyam yemul Taïf bu ngeen demee fekkee Touba ke Daaru Xudoos moo ko jiite te Touba comité électoral yi fa nekk foog naa bu Daaru Xudoos benn gën ko fara yi kon sëñ Cheikh ñu ngi lay sant di sant sëriñ Jili di sant itam mboolem njaboot bi nga xam ne ñu ngi lay jàppale di sant itam monsieur le maire Mbaye Tine moom itam ci taxawaay bu rafet ak ci yaram ay tegginam ak ci xareñam ci wàllu liggéey wax na dëgg ñaari weer yi mën naan tàggoo moom wante maa ngi seetlu liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy liggéey ndax li xew fii tey du caaxaan te loolu foog naa ne am na organisation bu nekk ci suuf am na aussi coono boo xam ne moo ko laal kon bu ñu dikkee fekk fi lii rek man la ci gannaaw lépp xam naa ko ndax loolu tous les jours dama koy dund kon maa ngi lay féliciter di la encourager ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga ànd ci comité électoral bi nga xam ne mooy nekk fii ci Taïf di yóbbu itam sëñ Cheikh sunu ziyaar ci sunu mbokki bopp mu ne ki nga xam ne mooy borom dëkk bi sëñ Abdou Fatah ak ki nga xam ne moo di xalifa sëñ Mouhamed di sëriñ Moustapha nga xam ne bii rek ba une heure du matin maa ngi ci moom ñuy waxtaan mu di njabootu Serigne Touba gi ak Cheikh Serigne Touba gi ak dongo Serigne Touba yi nga xam ne fu ma jëm daanaka fukki fan ak juróom yëpp ñoom ñoo may wett bi ñoom ñoo ngi liggéey bi te lu ci bare bari ñoom ñoo ko def man dama doon toog rek di superviser ñu ñëw di ma rendre compte kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm tey rafet njort tey ñaan yàlla mu may ñu ndam bu ñu àggee au soir du 30 juin di nag am mbégte ci teew fii ci Taïf mu di suñu dëkk bopp boo xam ne dafa am cosaan am aada am loo xam ne moom moo ko fondé ndax ki nga xamante ne bii moo ko taxawal di Cheikh Mouhamadou Moustapha njëkk a wutu Serigne Touba nga xam ne lu ne moo ko njëkk a def ci yoonu mu rek moo ko taxawal bi muy sanc dëkk bi am na mag mu baax ma nekk si ne ma bi ñu koy gor sëñ Modou moo daan jiitu ne ma turki dara bi ñu daan solo danaan dem xonq coy ndax carrière bi ndax day dox jiitu dem ca kanam ñiy gor topp ci ginnaawam bu ñu doxee ba agsi ci moom mu doxal dand leen ñu dabat ko loolu lépp rek ngir jàmm yàlla ak di fi liggéeyal Serigne Touba ndax boobu lépp loo xam ne def nañ ko fi ci ab liggéey jumaa yi Touba ji moo taxawoon kon liggéey Serigne Touba moo taxawoon fonde ko ci xam-xam ndax foog naa ne kenn ku ne ci yéen xam na bàyyi seen jiite booba suñu xaalis mel naa dégg sax ñu am nañu ki nett yi nga xam ne àggoon na ci xare gi àggoon na ci ba di fi indi ñoo xam ne bu ñuy soxla jumtukaayu liggéey ngir dem ci tool yi sax ñoo koy liggéey andi fi ñoo xam ne di leen daan ubbil ay boutique
ñu nekk fi di yaxantu kon kooku aw yoon la xal aw yoon la wane bi fi jógee Serigne Cheikh Mbacke wutu ko fi moom itam seq ci jéego yoo xam ne adduna sépp xam nañ ko man naa ne awma chance su xam loolu Serigne Cheikh ci dund ak moom ci gëstu laa ko xam wante ki nga xam ne moom laa xam moo di Serigne Mouhamed Mbacke jàppewu ma ko mag way jur laa ko jàppe waxtu wu ne ma di ko wax te nattabliwu ma ne lépp lu ma am ci àdduna ak fépp ma àgg ci àdduna loxo mi ngi ci ndax yàlla du def dara ci neen te toppoon naa ci ginnaawam di ko liggéeyal liggéey boo xam ne am naa yàqin ci ne am naa ngërëm bërki démb dañoo dem ndaam am na ay bokk yu nekk fi yoo xam ne ña nga fa woon ñuy nett li ba wax ak bokk goo xam ne sëriñ Cheikh seq na ko ak si ndaw Abdourahmane Lo ndax ñoo bokk ndegum ndey ba ma cay nett li ma ne leen day déedéet loolu que suñu Mourtala laa ko doon nett ci ñoom Mourtala si la ndax jotaay daa bari léeg-léeg faa ma xaw a sonn tuuti ñu ma demee que suñu Mourtala laa ko doon nett li muy ngan goo xam ne suñu Mourtala gane si woon na ko fii en 1999 mu ñëw fi gën takkusaan fii ci kees gi ci ginnaaw mu woo ma ne ma Cheikh Abdou Kaye xaw ma lu may doyee ma dikk muy doxantu nii ci wetu njowaan bi muy tegee muy bagg mu ne ma kat si Mourtala dafa woote ne dafa ñëw suba dama bëgg nga toog yoru na ngan gi te bu dikkee dama bëgg nag mu noppal kon bu ko fi kenn sonal ñu nekk ci ngan nga def fi ñaari fan ba sëñ Mourtala yewi keroog ñu ànd ba change mu lemu kër ga bi ma dikkee ci waxtu fukki waxtu ak benn 11h ci bëccëg jàpp midi di ko tàggoo di ñaan mu di ma sant di ma gërëm ba ci àgg mu ne Cheikh Abdou yi dama lay rek bàyyi yàlla mi mën a samp mu sampal ma la ak loolu waay kon xam naa ne te boobu ba tey waxtu wu nekk xéewal gu ma jógee daanu ci geneen defalu ma suñu borom lu ma may loolu kon bir na ma ne ñaanam googee ak ngërëmam loolee dal na ci sama kaw moo tax fii tay nekk loo xamante ne bii lu rëy ci man la lu sore ci man la bi mu fi nekkee daaw ma wét daaw ma jaaxle ci dara damay toog tubaab ba fukki waxtu ci guddi ma taal sama moto su ma dikkee ñuy waxtaan ba fajar ma taal sama moto dellu tubaab bu ba setee ma defar moom kon su ma dikkee fii mënu ma ko ñàkk rendre hommage mënu ma ñàkk fedd li kóllëre googu nga xamante ne bii seqoon nañ kon Serigne Cheikh maa ngi la yóbbante am nuyoo ci mbooleem njabootu Serigne Mbacke bi ñu xam ne man duma seen wayjur seen mag la loolu mooy li ma jàpp te moom li fi nekk woon mooy li fi Serigne Moustapha nekk woon Serigne Cheikh nekk woon ko fi loolu dong la fi nekk woon muy liggéey jaamu yàlla sax di xam ko loolu nag ñun mooy li nga xam ne mooy li ñu dodd maa ngi dikk ci ñetteelu point bi loolu mooy li ñu tax a jóg ndax ci loolu lañ namp loolu lañ xam ndax ku ñu xam ku ne ci liggéey nga ñu xam ci sur rawatina liggéeyal Serigne Touba wax naa ko fu nekk tey jii loolu mooy li ma tax a jóg bu dee ay daara laq naa ko maa ngi koy def bu dee ay daara alxuraan noppi naa ci maa ngi koy def bu dee ay daara xam-xam maa ngi koy def bu dee ay kër liggéeyukaay maa ngi koy def tey jii nag damaa jóg ngir yokk ci liggéeyal Serigne Touba ci jàmm ñi ci saafara coono yi nga xam ne ñu ngi jànkonte ak moom te monsieur le président de la république tàllal ma loxo ni mu dikkal ñu ànd defar réew mi kon loolu mooy nga xam ne mooy tax a jóg te may xam le ne bu ma duggee ci loolu ba noppi maa ngi ci rafet njort ndax ñi nga xam ne ñoom laa ko siqal du diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall du diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall Abdoulaye Wade lu mu am Serigne Cheikh Mbacke moo ko may dëgg la te nattable wu ma ne ka mën a defal ab jàmbur mën a defar ab jàmbur doomu taw kon Abdoulaye Wade man du sama problème ak loolu day diggante sama diggante la ak ñi mu ko seqal ñu jiite yeneen liste te ñëpp ñi nga xam ne faruñu fenn d'accord nañ ci ne ak si ma ci wax ci genn anam te loola la ciy firnde dem naa ba ci rajo yi
mën na leen ku man na dikk ñu toog def débat askan wi àtte kenn na tontuwuma ci ba campagne bi jeex tey jii ci guddi kon ñoom nangu nañ ne ci wàllu xarañ ci wàllu xam-xam ci wàllu man-man ci wàllu dimbali waa Touba ak yóbbu dëkk bi ci kanam xam nañ ne duma ci seen morom kon nangu nañ loolu yi moo tax ñu rafet njort ci ne bu ñu àggee ba ci dimanche nit ñi loolu yi danañ ci bàyyi xel ndax xam ne li nga xam ne mooy seen njariñ xam ne li nga xam ne mooy seen avenir ñu bañ a xool ci seen ginnaaw te xool ci seen kanam te xalaat seen doom ñi ñu boot te xalaat xale yu nga xam ne toll nañ ci jàng te xalaat xale yu nga xam ne toll nañ ci liggéey te ñun ñëpp mu am ay lijjanti yoo xam ne war naa am ngir li ñu bëgg ñu am ko ba seen nekkin ci àdduna am ak jàppandi ba nga xamante ne bii danañ mën a jaamu yàlla ndax xañ na yenn xalaat yi ak yenn suus yi dutuñ ko am ba seen taalibe dana ko dara fekk ci biir loolu nag may leen wax rek ne day bu ñu demee ba loolu yi am te rafet nañ ci jot waxoon na leen li nga xam ne moom fa yóbbu lu ma ko fàttali ci àdduna ndax ndigal moo ci dugal ndigal loolee nag ci laa fas yéene tënku war day tukki moo taxoon ma ne bu ma président de la République Macky Sall wooyee malgré respect bi ma ko jox bépp ndax xam naa li mu doon ak li mu représenté Cheikh Sidi Mokhtar moom Cheikh Sidi Mokhtar la ji kon kii di président de la République te moom xam na loolu ndax ba ma sollicité dama ko renvoyé ci xalifa général des mourides kon moom bëgg te xañ bëggut a xañ sëñ bi baat li nga xam ne sëñ Tuubaa defal na ko sëñ bi aussi yéene na ko ndax bu ko yéene wutoon du jël ku mel noonu ku am boobu taxawaay na ko kat kaay ñu ànd ndax loolu bu ko defee ñu ngi dëgëral baatu sëñ bi kon loolu day firndeel moom taalibe gi nga xamante ne bii fii la ko jëbbaloo ñun waa Daaru Xudoos gépp ñu xam ko rawatina ñun njabootu sëñ Cheikh Mbacke ak njabootu sëñ Mouhamadou Mbacke féete ak ñun lu nekk mu seq ko ak ñun ci ay teraanga tey jii ñu war a wëlbatiku nag delloo ko njukkal ànd ko ak mboolem yoonu Murid yi nga xam ne waxtu bu nekk mi ngi liggéeyal sëñ bi guddi ak bëccëg. di terminer ci 4e point bi mooy li nga xamante ne bi mooy li mu gën a yitteel waxoon naa ko démb dinaa ci dellu si waat moo di fas naa yéene liggéey ci statut spécial bu Touba ba li nga xam ne ñun taalibe yi ak waa réew mi nangul nañ ko sëriñ bi loola ñu fexe ba jëmmal ko ci li nga xamante ne mooy sart réew bi ba ëllëg gi si biir benn jafe-jafe du ca mën a am fas yéene liggéey ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund waxoon naa ko dem muy jël rek exemple sañcaan yi ndax boo demee tey jii bari na ay problème yoo xam ne am nañ ko ñii amuñu ndox ñii amuñu électricité ñii buñu añee duñu reer ma ne kon faw ñu waxtaan ak président de la république proposer ko un plan de restructuration des sañcaan boo xamante ni danañ jël alal ju takku def ko ci ba courant am fa ndox am fa ay dëkkuwaay am fa ay liggéeyukaay am fa ba jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund loolu jeex takk te loolu bëri su ko yemale sax ci Touba dañ ko élargir dans tout le département te bu soobee yàlla dinaa ci xar suñu tànk tubéy dinaa ci liggéey. beneen bi mooy liggéey ci li nga xam ne moo jëm ci daara yi ñu fexe ba li nga xam ne moo di budget éducation nationale daara yi am ci seen cër boo xam ne cër bu légal lay doon boo xam ne du nekk loo xam ne dinañu koy may nga xam ne ka yilif ministère ba moo koy def ci coobareem ak nu mu ko neex ñu ne kat budget bi nangam la waaye nangam % yi dañ koy jox daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal muy un programme d'appui au daara boo xam ne aussi dañ koy institutionnaliser foog naa ne loolu moo gën ñuy jekki-jekki rek kii def demande bu ñu neex ñu accordé bu ñu neex ñu rejeté bii loolu lépp li muy delloo si mooy li nga xam ne nit ñi gëm nañ ko di ko dund ba nga xamante ne bii ay junniy at la loolu yi ñu jëmmal ko ci sunu sart yi nga xam ne mooy yilif sunu réew te loolu foog naa ne mooy li nga xam ne mooy defar mooy rataxal diggante ñi nga xam ne ñoo ŋànk diina ji ak ñi nga xamante ni ñoo yore wàllu adduna bi
te diggante boobu bu rataxul réew mi du am jàmm. kon loolu ñun ñëpp ci lañuy war a liggéey waxoon naa ko itam projet de loi bu ñëw bu ne benn leen laa cee xool mooy sama diggante ak sunu borom boo xamante ne bii amul benn lu xoreel islaam baa lu ko jalgati su ma fa toogee du fa jàll ndax dinaa ci taxaw jar ci sama tànk tubay lu ma ci mënut ci dinaa ko reeteet wax ko kilifa yi bala dem te ñoom ñi nga xamante ne bii mu di président xam na ma bu defee lii kon am na intention bu baax ngir jëmmal diine ji ngir taxawu diine ji moo tax yéen ñëpp ma di leen ñaan ngeen booloo ànd wate liste bi te xam ne mooy njariñul département bi mooy intérêt département bi te mooy li nga xam ne mooy développé département bi beneen liste bu ngeen fàtte bu ne ka ngeen ko jox moom dong mu lay jariñ ndax mënalu leen dara kon bu leen nangu bu leen nax bu leen nangu ku leen dugal ci ay jafe-jafe ndax xëy na ñoom am nañu wërsëg boo xam ne mën nañoo toog di xaar wante jafe-jafe yi askan wi dund ak ni mu mettee ak ni mu taree loolu saafara ko munta xaar kon moo tax ngeen war a am ku mën ndaw taxaw gar ci tànku tubayam ñu saafara ko léegi te su ma leen ko waxee ngeen war koo gëm ndax man tàmbali naa li ma tàmbali moo di fépp fu ma dem jafe-jafe bu ma fekk lu ma ca man sama kettalee kattan lamb naa ci sama poos defar ko may naa ay ndox may ambulance defar ay courant ak leneen kon daal maa ngi leen di ñaan di dagan seen kat yi di leen tàll loxo ñu ànd dimanche ñëpp dem wateel li nga xam ne mooy sunu liste bi nga xamante ne bii mooy bopp fas wi lépp nag ñu def ko ci yar ak teggin ak sutura suñu borom dimbalanu ñu bañ a xuloo bañ a xeex ku wate ku ne ni ko sëriñ ji di waxee léegi nga dellu sa kër nank toog déglu résultat yi te xam ne foog naa buñ ci àggee yu rek la ñuy dégg